أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم الصلاة مع السلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا بقي بلغ إن شاء الله تعالى سنو درس بي ci li nga xamanteni mom moy nu ñuy def ba suñu kër yi tay daal di nekk ay kër yu barkel ay kër yoo xamanteni yërmande def ci nekk kër yoo xamanteni leer da ciy nekk waaye kër yoo xamanteni day nekk yoon waaye yoon buy dem aljanna yoon buy yóbbu borom kër yi ak doom yi ak njaboot yëpp aljanna donc yéwénal kër yi mbokk yi waa ba léegi ci conseil yi mooy donc ba léegi comme niñ ko waxee ci conseil mooy daal di góorgóorlu ba kër yi macha allah kër yi nekk place boo xamante ni tur yàlla da ciy am wàll bu rëy sax naam moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam day wax ci xadis boo xamante ni muslim moo ko solo yal na yàlla yërëm ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax mu ne mathalul bayti alladi yudkaru llahu fiihi wal bayti alladi laa yudkaru llahu fiihi mathalul xayyi wal mayit nee na misaal ci kër goo xam dañ ciy tudd yàlla di ci fàttaliku yàlla di ci waxu diine di fa dund diine di fa jaam borom sant la nee na kër googu ak misaal kër goo xamante ni moom loolu amu fa kër goo xamante ni waa duñ fa waxu diine kër goo xamante ni suñu déggee son rek musique la kër goo xamante ni duñ ci julli kër goo xamante ni duñ ci wax lu jëm ci yàlla duñ ci wax lu jëm ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu jëm ci sunnaam duñ ci wax lu jëm ci sahabatul kiram nee na kër goo xamante ni kër gu mel noonu la nee na kër googu de nee na ñaari misaal yooyu ñu ngi mel ni misaal kuy dund ak ku dee waaw kuy dund ak ku dee kër geene donc dundoo ngi ci waa ndax aljanna macha allah yoonu aljanna la jëm waaye kër gee moom ñu dee lañ ndax lan yoonu safara lañ jël moom moo tax mbokk yi donc suñu kër yi bu ñu bëggee yëwanal suñu kër yi mooy kan dañuy fexe ba kër yi daal di nekk kër yu yiw naam kër yoo xam ne dañ ciy tudd borom bi subhanahu wa taala kër yoo xamante ne dañ ciy julli kër yoo xam dañ ciy jàng alquran kër yoo xam dañ ciy jàng xam-xam jàngal ko njaboot gi naam say doom nga fexe ba ñu mokkal alquran di jàng naam ndax am na mbir yoo xam ne yow sax mën nga wax ni man de sama papa wala boog samay waajur dugaluñu moon école waaye yàlla bu demee ba may la nga am njaboot xamal ni yow mu ngoog yàlla pare na ak yow naam mooy que ni yow li nga daan wax naan mënuma ko tey yàlla tegal na la ko pour nga rattrapé wu waaye tey ñaata ci kër yi ay waajur yoo xam ne waxuma la sax jàng alquran waaye du ñu julli sax la ilaha illallah da ngay gis waajur yoo xamante ne du ñu julli waxtu day romb njaboot gi yëpp toog ci télé bi ñee ñu ngi connecté wu xale yi ñu ngi seen néeg benn kër goo xam ne ay kër la waajur yi sax ñemeetuñu waxtaan ak seen njaboot la ilaha illallah te kat yowmal qiyaama loolu dinañ la ko laaj ndax kat buñ jàpp ni yàlla daf ñoo jox ay njaboot nii kese ndax ñu dul jullit sax wala boog bàyyi may sax dañoo am ay njaboot waaye bu dee dañoo dem ba nar a mel ni léegi li nga xamante ne moom mooy bàyyi may wala boog nar a mel ni bàyyi may ba nga xamante ni tey mooy mbirum yàlla xam nga duñ ko ci dégg suñu kër yi kër yoo xamante ni musique kese moom moo fay dox di fecc di woy kër yoo xamante ni ay làmb lañ fay seetaan rek kër yoo xamante ni subhanallah soo fa duggee këru julit boo fa duggee war nga xam ni fii julit moom moo fi dëkk waaye tey ana suñu kër yi xale yi kër yoo xamante ni ay jëw lañ fay wax ay mu ngoog des fois soxna si andi ay xaritam ku góor ki des fois andi ay xaritam des fois jaxasoo bi góor ak jigéen yi ci biir kër gi des fois jëw yi wax ci loo xamante ni suñu yoon newu ci loo xamante ni dugg ci ay dundu nit ci vie privée nit xam nga kër yooyu yàlla ciy dindi barke kër goo xam ne booy dugg duñ ñaan pour dugg ci kër gi bu ñuy lekk waajur yi sax gauche la ñuy lekkee seen loxo subhanallah seen loxo càmmoñ la ñuy lekkee xale yi moom waxati noppi kër goo xamante ni ñëpp ñu ngi connecté wu àdduna déconnecté wu bés penc connecté wu nit ñi déconnecté wu borom bi subhanahu wa taala kër yooyu mbokk yi donc suñ bëggee yëwanal suñu kër yi ma ne dañuy soril suñu kër yi li nga xam moom mooy vie yu mel noonu ak ay bàkkaar ñu fexe ba njaboot gi ñu xamal leen la kan mooy yàlla xamal leen kan mooy yonent sallam xamal leen lan mooy diine
jënd ay téere ñuy jàng fexe ba bañ loo tamit njaboot gi li nga xamante ne moom mooy jotaay yu bon bañ loo leen nga xam moom mooy summeeku da nga gis kër yoo xamante ni waajur dañuy summeeku doom yi summeeku bi maanaam awra ku góor ki day feeñ awra ku jigéen ki ci seen njaboot yi seen doom yi ñooñu nan nga bëggee ñu am kersa kër yi nañ ci dugal li nga xam moom mooy kersa na kër yi am kersa na kër yi bari kersa mooy rus xamal sa doom yi lan moom mooy ay valeur lan moom mooy ay vertu naam xamal leen lan moom mooy fréquentation bu baax naam toog ci kanamu télé bi di xool ay mbir yu bon lool fréquentation yu bon la nekk ci subhanallah yooyu dañ ciy bàyyi xel mbokk yi kër yoo xamante ni malaaka yërmande du fa dugg malaaka nag malakul mawtu mii di xëcc ruux moom dafay dugg moom bu yeboo na nga fa teg musique ak na nga fa teg loo bëgg na ngeen fa jaxasoo njaaloo def lu ne waaye malaaka yërmande moom day sori lool kër yooyu kër yoo xamante ni waajur yi du ñu yeewu fajar pour julli du ñu yee seen doom yi kër yoo xamante ni subhanallah alazim da ngay rus am na ci kër jullit yoo xamante boo fa duggee da ngay rus du ñu toog du ñu lekkandoo mbooloo xale yi avant ñoo lekk ne bismillah waajur yi xamal leen lan mooy bismillah bu ñu lekkee te wax ñu bismillah ci diggante bi nga leen rattrapé leen bismillah fi awali wa axiri gis nga donc valeur u diine yooyu faw ñu delluwaat ko ci kër yi yar suñu doom yi naam kër yi donc faw doomi njaboot gi mais avant ngay yar lu arab yi di wax naan faqidu shay'in la yu'ti loo xamul doo ko joxe doo ko maye avant nga naan da ngay yar avant nga naan naam ne fa yaa ngi dégg yar doom yi jox leen valeur yar kër gi xamal ni kër gi am na kàddu yoo xam ne du fi jib am na kàddu yoo xamante ni du kàddu jullit waaw won doom yi tamit fierté ñu xam ne ñoom ay jullit lañ fierté ñu daal di xam ne kat yonent bi sallam seen yonent la ñu am fierté ci yonent bi sallam am fierté ci diine l'islam waa kër yooyu yàlla da ciy def barke kër yooyu yàlla da ciy wàccee leer kër yooyu borom santaat da leen di sutural macha allah xamal waa kër gi li nga xam moom mooy valeur yooyu donc loolu dafa am solo lool ma ne mbokk yi ñu delloowaat suñu kër yi pour yëwanal kër yi macha allah kër yi di nekk kër yu dund kër yu dund nekkul rek kër yoo xam dañ ko feesal dell ak ay meuble ñaata ci ay kër ñoo fees ay meuble soo ko gisee ci apparence lu rafet la waaye yërmande amu fa foofu ana rafetaay ba kër goo xamante ni yërmande amu fa kër goo xamante ni sutura amu fa kër goo xamante ni alxuraan amu fa kër goo xamante ni doo fa dégg yonent bi sallam duñ ko waxu saxaaba yi ana yërmande kër goo xamante ni doom yi xamaluñ leen sax lan mooy njariñu sarax des fois nga teg benn boîte ci kër gi dafa dugal ay ndànk-ndànk ne xale yi par exemple waa fii la ñuy dugal après yóbbu ko jàkk ja jàngal leen mooy déjà ñu tàmm joxe tàmm saraxe macha allah des fois ci biir kër yi ñu won leen base yooyu sori loo leen mooy que ni di déglu ay musique di déglu ay woy de fexe ba doo xale éponge la rek foo ko teg rek loolu lay jël boo ko tegee ci ndox day macha allah day muucu ndox mi boo ko tegee ci jus day muucu jus boo ko tegee ci lem day muucu lem bi xale donc naan non xale noo mel rek noonu la xale bi tamit di màggee naam noo mel rek xale bi tamit noonu lay màggee kon nañu góorgóorlu mbokk yi yëwanal suñu kër yi te dina góorgóorlu di ñaan waaye góorgóorlu wut fréquentation bu baax di jàppal tamit suñu doom yi ñu am fréquentation yu baax xam xool kan mooy dugg ci kër gi kan mooy xaritu doom yi ñun tamit kan la ñuy xaritool ndax kat waxoon naa ko bee passé am na kër yoo xamante ni depuis ba yenn xaritoo yi duggee ci biir kër yi kër googu ci la commencé tas wala problème yi commencé waaye nag plus tard lañ koy gisi yàlla na yàlla sàmmuñu yàlla na yàlla yokkuñu suturaal yàlla na yàlla taxawuñu zahiran baatinan yàlla na borom subhanahu wa taala dàq bépp seytaane jinneeg nit suñu kër yi yàlla na borom subhanahu wa taala yewanal diggante yi yàlla na yàlla defar diggante borom kër yi ak seen soxna yi yàlla na yàlla may ñëpp ñoo xamante ni ñu ngi marié amuñu doom yàlla na yàlla may leen doom yu barkeel waaye ñi am doom yàlla na borom sala suturaal leen ñoom ñëpp yàlla na yàlla may ñu xéewal àdduna ak xéewal alaxira jéggal ñun ak suñu wayjur ñi feebar ñëpp yàlla na yàlla may leen wér gu yaram wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina muhammadin wa sallim tasliman kathira